asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bokki jullit yi nu fas yéenaa delsi ci naafilay weeru koor yi nu baaxoo ànd ak yéen ci téere sëriñ Suhaybu Mbàkke bi mu tuddee Qurratul Ayn. nu toll ci guddik juróom-ñaareel. sëriñ Suhaybu Mbàkke radiyallahu anhu dafa wax ne guddik juróom-ñaareel ga ku ci julli juróom benni rakkaa bu ci ne faatiha ak suuratul kaafiruun ak suuratul ixlaas lu ci ne juróom-ñaari yoon. guddik juróom-ñaareel ga ku ci julli juróom benni rakkaa bu ci ne faatiha ak suuratul kaafiruun ak suuratul ixlaas lu ci ne juróom-ñaari yoon. laaya ju ci ne dees na ko ca bindal aw yiw. dana mel ni itam ku saraxe junniy diinaar te lu mu ñaan yàlla mu may ko ko. te dees na ko bindal tuyaaba yu toll ni limu bisi àdduna yépp. xaraf wu ci ne it dees na ko ca tabaxal njëndi lu rëy ci àjjana. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.